ñu leen jàngal la fonction si. La fonction si su ko xoolee fii donc fonction si bi ci manière nuñ ko mën a tënke un peu nuñ ko mën a tënke mooy que ni fonction bi 3 paramètres lay am 3 paramètres. Test logique dañuy tester d'abord valeur bi liñ fi war a def suñ tester valeur bi ba xam c'est égal à wala supérieur wala ainsi de suite wala niroo naag dara buñ tester fekkee test bi dëgg la nga def fi valeur bi dëggal test bi su fekkee test bi du dëgg nga def fi valeur bi nga xam ne mooy beneen bi contraire bi donc 2 valeurs ngay lay am n'est-ce pas. Maintenant suñ jëlee exemple par exemple moyenne bi ñu war a def la moyenne soo nee est-ce que l'élève à la moyenne est supérieure ou égale à 10 ou bien la moyenne est inférieure à 10. Si la moyenne est supérieure à 10 donc l'élève dafa war a jàll am na moyenne sinon mooy amul moyenne kon mooy jàllul redouble dañ koy téye kon jàll wala téye ba la neex nga bind ko ba la neex nga bind passe mi nga xam lu la neex nga bind ko. Maintenant su ñëwee application ici on met la fonction si ubbi parenthèse yi cliquer ci maa ngi jéggalu ci français bi nag tàmm bi la toujours su may bëgg expliquer wolof laay bëgg defee cours mais day ñëwaale lu bari ci biir. Voilà si la moyenne est supérieure ou inférieure à 10 kon inférieure laa def donc c'est bon donc point virgule maintenant passe mais dañ ciy def entre guillemets ndax redouble du mes parce que lu tax ñu def entre guillemets texte la te on a signe égal Excel day jéem a calculer donc fii ay valeur rek a fa war a ne maintenant bu ñu fi indee texte dañ ko war a def entre guillemets pour que Excel bu ci yegsee da koy afficher rek mais du ko interpréter. Maintenant le cas contraire donc passe fekkee na sa moyenne gënta tuut 10 kon mooy passé nga donc passe lii mooy cas contraire donc nii la ñuy appliquer fonction bi et là c'est simple nga daal di valider entrée cliquer ci entrée donc maintenant après nga chercher copier formule bi ci yeneen élèves yëpp voilà mu defal la passer replacer donc ce qui veut dire su ma changé benn note mais su ma à la place de 12 si je mets 5 automatiquement il redouble donc noonu la soo changé valeur mu redouble. Maintenant su ma jëlee beneen exemple l'exemple là on a ici des primes ay vendeurs nga yor say ay vendeurs ñu lay jaayal sa benn centre commercial wala yaa xam sa benn business léegi vendeurs yi dañuy dem sur le terrain wala dañuy yor ay ça dépend maintenant nga wax leen pour leen primer pour ko suivre ci Excel ba ko garder surveiller ko ku ñëw bu wàccee nga dugal valeur am léegi nga ne leen koo xam ne ni jaay nga lu ëpp 200 ku am jaay lu ëpp 2000 sa prime c'est 200 donc 2000 peut-être 2000 euros wala nag ku jaay lu ëpp 2000 donc prime peut-être mën nga def prime sax 500 am nga prime 500 koo xam ne ni nga jaay motul moyen de 2000 la sa prime c'est 200 donc lii day booster vendeurs yi pour ñuy gën a jaay donc ku jaay lu ëpp 2000 am nga prime 500 ku jaay moyen de 2000 am nga prime 500 maintenant ici boo ko bëggee def donc prime bi pour nga afficher prime chaque personne client sa vendeur bu dee nga afficher prime am mën nga utiliser la fonction si fii nii nga def si le montant chiffre d'affaires vendu est inférieur ou bien supérieur cette fois-ci à 2000 n'est-ce pas donc point virgule pour supérieur à 2000 point virgule kon 500 la war a doon donc nga def 500 point virgule le cas contraire mooy dafa gën a tuuti nga def 2000 donc toujours ñaari valeur lay doon nii voilà nga def entrée donc kii moins de 2000 la jaay bariwul du am 500 nga xool ñu ci des donc ñaari ñoo fi jaay lu 2000 am nañ 500 donc te ça à chaque fois nii ngay mën a contrôler say bien loo yor rek mën nga contrôler nii ak lu mu mënti doon business bu ne boo yoree Excel bi day faciliter sa travail nga xam soo wàccee rek da ngay gis ay état normal ko yëpp buñ gënee avancer ci yeneen tutoriel yi da ngeen gis ne day gën a dana gën a am solo kon ngeen téye ko noonu su ngeen xoolee maintenant ici le bin ñëwoon keroog donc là on va faire ici résultat donc c'est déjà fait vous voyez on revenant maintenant si je clique là vous voyez si la moyenne est supérieure ou égale à 10 passe. Maintenant ici pourquoi supérieur égal à 10 parce que supérieur c'est strictement supérieur da koy romb carrément valeur bi maintenant su ma defoon ne supérieur à 10 kese su élève yi amee 10 day jàpp ne double parce que danaan supérieur donc il faut faire supérieur égal mais bu dee inférieur kese ngay def pour que bu dee inférieur donc moom mooy laalul 10 supérieur laalul 10 mais boo ci bëggee fekkee ne supérieur kese nga am na ñoo xam 10 la ñu am donc day supérieur égal mooy supérieur égal à 10 donc voilà donc foofu la ñuy arrêté